Merci. Il s'est éduqué qui fait beaucoup de choses. Mon pitié, trop cantani. On le boutard ou même du civil. On l'a commandé comme il est. Eh oui. Oyanjam. Oyanjam. On l'a coïn tout. Manu comme il est. Manu pied mes poignets. Mon canne voulu que bon des jours de va. On l'a coïn tout. Manu comme il est. Il m'était canné l'eau. Il m'était cassé les vestiges. Fier de lui. Vous l'avez à un baguette. Ombo mana kana ma gidi iyo nje pobe ani nje nyangi sabare man nje ah mu jobe a jam fa ni sankene de non la ko yin tum man ko buli yanya jaja la ko yin tum man ko buli mi te kan sutura wandu jalo mi di sukati jatok mi te kam di jatok ille bin ta wana u ha mi di janjan nanu kallo me manay nena malage inde bin ta kana ba fuko inde binta la ñu bofu ko wala ñu benen e barkaati bakkat ku jaabi yewlu la ko manjili inde binta de poy manjili i duwul wano handi duwul duwul la mama ambalugo emi te kambe mi te la ñu benen u jow jak mu jaw wano samante u jow ke sumel de barkaay lo le te bambukan ku ñi la ko lu tuto ko ne me bambukan ba le te banu bu kanu Je suis là. Qu'est-ce que tu fais?
koku di tar tenu lo ñu ja fa baraka ya wa ko yeku a baraka ñi mané mag mi wala ko yeen manu tepp yo mi la ñi joyi toki taaka benen taaka tan ka fu sama ñu mëni jobe ci taaka debi dala ya la xam ana leeru ala ya rong benen ana leeru rong no na kambu ala ka benen mana kambu ala ka yentu monako ñiobe bani sen manu ri poñ mo ka no bu bir bu senom bani sen manu o bi bi bu senom bari ne quantité nene o la ko de ru yinu wa res bani fore ni bu bani sen ru poñ ano son sum tom ni rap mana katit ne tap o la ko yin tum ganya de la bari mi tika mbay gel fu kil amin e te bo e ban amin e ban bo kanu ye ani law me nge poyo ila ko bi jone di bal ci ko Direction.